man maa ngi tudd Talla Gueye chef du village Ndok. waaw bassin Pouf di Barada Gueye ak bu Darou Rahmane ñaari bassin yëpp ñoo toj xamaa toj nag du doon duru tey dong defoon na ko fi bu Darou Rahmane bi moo njëkk a toj bi mu defee ñëw fi ndox mi yàq fi lu toll nii tey nag dafa ëpp ba ñëwoon fa fii fépp mu yàq ko dellu fi bu Pouf di bi dellu fi tojati dem ci penku tournewaat ñëwaat ba dugg tool sëñ bi waaye jàllut fii mu jàlloon ndox dellu fi jógewaat Touba daaw dikk feesaat tool fel dellu suñ tool yàqal ñu ko tey nag ñaari bassin yëpp ñoo toj ñëw na àgg na foo xam ne mosu fa àgg yàq na fi loo xam ne mosu koo yàq jàmbat nañ ko fi ba tëye nag wax dëgg yàlla ku ne ñëw na fi préfet ñëw na fi gouverneur ñëw fi ku ne ñëw na fi waaye dara taxul mu saafaro ku ne seet nañu ci kër ga nag jooytu nañ ko fu ne waaye mënut a fexe ba saafaro wax dëgg yàlla war nañu ci jàpp ngir jëmi yàlla ak yonent bi metti na ay nit ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu demuñ fenn nekk fi genn gone gu génn ndokk amat ay nit dañoo jógee Saalum fu ne nit jógee fa séeréer yi yëpp nekk fees del tool yi ñu liggéey doon bérébu liggéeykaay lu ñu liggéey nag demuñu ci bëkk mi defuñ dara toog fii di liggéey te lu ñu liggéey ñu yàqu ko loolu nag war nañu ci jàppale war cee def ay matuwaay ñu ngi koy joote daal ñu jàppale ñu ngi woote gouvernement bi daal ñu def ci seen kéemtalaay kàttan wax dëgg yàlla xaw ma ONAS la xaw ma état la xaw ma ku mën di doon waaye war na cee taxaw yàq gi metti na te duñ ñu faale nag kenn ku ñu ci taxaw amul waaw maanaam bassin bi daa amoon jafe-jafe lu kiiwut wala bi ñuy maintenance ak yenn bassin dañ ko laalut wala moo waral ngeen yaakaar ne mu gaaw a tëj ren de fa mu tojee woon bu njëkk de bañ ko defee tu jawantu ci fañ defarutoon nag fa la tojee te loolaat doon na signalé ndax ndox mi toujours da doon jéggi tëli bi di jàll ci wàllu penku gi foofu mu doon jaar nag di jaar ci suuf nag di dem xamoon nañ ne fam nam ko doon defee ci saw bi ne lay defaat ci penku bi toj na dana toj ba mu tojee nag tey gis nañ ko ñaari bassin yëpp a toj fi ñu toll àll yàq nañ fi loo xam ne kenn xamul na la toll dañu dimbal li la rasool yi te kenn ko benn ndimbal bu mas a ñëw fii ci dëkk bii amul dëkk bii Ndok gii benn ndimbal koo xam ne mas na fee ñëw ñu jàppale ñu fi amul tool ma Kumba Juuf mas na fee ñëw ba mu ñëwee liñ fi tanee que néew nga xam ne mën na ne indi na ko fi moo ko fi mas a indi muy engrais jox ñu ko fi mais nag docteur ma Kumba Juuf moo ko fi mas def du keneen du kenn koo xam ne ki ñëw la jàppale ñu te ba mu ko defee ci coobaree bopp yi la ko def moom la waxoon ne nañ ci laa koy def waaw ak bu tëjaan ne nga préfet ñëw na fii waaw préfet ñu bëri ñëw fii préfet ñëw na mas leen dik ay ndàmpaay ba ñëwee de maanaam biñ ko bu jàq gu mujj gii ñëw nañ fi def fi constat maanaam bajaan ki ñuy wax bajaan moo ne ko agriculture bu Mbàkke moo ñëw ànd ak ay sous-préfet bu Kayel ak maire rek ñu ne ñu ñëw fi buñ dikkee ñu def fi constat waaye taxul dara gisuñ dara daal député bi ñëwoon na fi nu mu tudd Cheikh Thioro ñëw na fi ñëw expliqué ko nag mosuñu cee gis benn ndimbal kenn mosuñu cee jàppale mu ne du demee noonu ren moom du demee noonu waaye ba fi ñu toll sero gisuñ dara waaw tey jii loolu lépp am bu ñu doon xayma li fi yàqu ci ay tool yow mi nga xam ne yaay chef de village bi lan fii kay kenn mën ci xayma nii xanaa ma toog di ko calculer waaye mënu si li fi yàqu kay kenn xamul na tool ndax dëkk bépp fi yëngu ñëpp fi ami tool dëkk bépp Ndok gépp fi ami tool ak tool sëñ Cheikh bi ak tool ma lay sekk bii am na ñeneen ñoo xam ne dañoo jënd fii dëkkuñ ci dëkk bi jënd si fii tool di fi liggéey si di fi daan si seen doole te teewut yàqu na ñu fi yàqul daal bëri na sëñ bi. en tant que chef de village tey lan ngay sàpp ci état bi ci bassin bii fii nekk nga xam ne bii du première fois ak bu ay yoon yi bëree bëri mu ngi indi jafe-jafe yi lan ngay sàpp ñu defaraat bassin mu gën a mujj. waaw jëmi ndimbal yi dañ ko fiy tudd rek waaye ndimbal yi moom am na solo amut solo boo yàqalee nit ki nag mu def yaakaaram war ngaa ko gestu masawu ko waaye kenn ku fi ñëw di ñëw fi kii sax boo ñëwee ci njëlbeen gi duutoo fa jaar keroog la léegi gis li wér daal mooy nañ defar bassin yi bu ñu yàqale ki ñu mën a liggéey loolu daal mooy li ñu gënal waaw ndimbal moom baax na ndax nit koo xam ne amul lu may lenn mbir di ci dund def ci yaakaaram yëpp nga xëy yàq ko def fi ñu toll lii bala ñu fee liggéeyaat kenn du xam kañ na ñaata weer lay doon bu ndox mi jeexee te dang nawet lañ dëgmal kenn xamul lu ñuy liggéey fu ñi ko yor di ci daan seen doon def ci seeni xéewal fu ñu jëm lan la ñuy lekk loolu mën naa seet 2 23 24 daal 25 waaw loolu daal moom la am na ci benn at boo xam ne defut dara waaw li ñuy wax moom mooy yéen ñoom ñu ngi leen di sant yéen ndax yéen waa bref wax dëgg yàlla lu fi xew bu ñu leen waxee yéen a fiy jëkk da ngeen ñu ko ànd ak ñun ba mu jeex yéen nag ñu ngi leen sant yéen waa ñu ngi leen sant di leen gërëm bañ leen ko wax yéen a fi jëkk wax dëgg yàlla sant nañ leen seen taxawaay rafetlu nañ ko leen sant di leen gërëm di ñaan seen ak yokkute di ñaan nag lii daal ñu taxawuñu ci waaw bu fi bii daal ba mu fi amati. monsieur le maire daan ngeen ko daan wax. monsieur le maire ñëwagul tey waaw wax naa ko yëg na ko wax naa ko ba ma ko waxee jotuma ko wax naa ko secrétaire am gannaaw gi woo na ma nee na mi ngi fi ñëw wax naa ko sous-préfet nee na ko wax préfet gouverneur
ba soobu léegi benn autorité ñëw. léegi gisaguñ kenn waaye nag xamaa dañoo préfet moom su préfet moom wax dëgg yàlla farlu na ci lii moom wax dëgg yàlla fu ñu ko commencé wax moom maire moom duñ taxawaal xamaa xëy na dafa xat rek waaye moom fu mbir masaa xew foo ko waxee kenn du ko fa njëkk wax dëgg yàlla xëy na dafa fi la dooleem toll waaye moom mi ciy def ay jéegoom moom wax dëgg yàlla kii def kéem tolluwaay kàttam ñu ngi ko ci sant. man maa ngi tudd Modou Bey dëkk fii ci Ndokk Kaleer. waaw toj bi ni la ko mën a misaalee mooy bi mu fi ñëw daanaka ndox mi matul 30 minutes mu yàqu tool yëpp waaw parce que am na doole lool te it affaire bi vraiment jaaxal nañu parce que ñi ñu war a dimbalee dafa mel ne du noo bàyyiwut xel wala du noo yëgul daal ndax comme li ñu wax sax li ci ëpp mën naa ne état lañ koy wax parce que état comme moom moo ñu jiite ñun ñëpp ñun comme ni ko chef village waxee dëkk bi li fi nekk. ëpp na 200 personnes yoo xam ne fii la ñuy liggéeyee léegi bi ñuy liggéeyee fii nag dafiy daan seen doole mën na ne région de Diourbel lu mel ni amu fi région de Diourbel la ndox lu mel ni amu fi mais dafa mel ne bàyyiwuñ xel waa Ndokk parce que chaque fois lii di fi am comme loo xam ne comme ni ko chef de village waxee lii mën na 4 ans chaque jour daanaka mu am fi te daanaka bu fa amee ay wax rek la ñuy wax daal di wax dem loolu nag noo bëgg ñu dépassé ko jëf ci ñun. parce que tim ko comme dëkk bi dafa nekk ñoo xam ne ay daankat doole lan duggun ci gaal gi duggun fenn fii la nekk di daan seen doole di liggéey di yóbbu seen kër kon vraiment war nañ leen di jàppale te it fii dafa nekk dëkk boo xam ne dafa am solo lool ndax dëkk boo xam ne jigéen ñi fi nekk fii si dëkk bi am na ay oto yu bëri yoo xam ne fii mooy di grande route bi chaque jour fi leen di jaar di dem Touba di dem liggéey dem ñëw ñoom loolu lañ xam. déjà bassin day yàqu sax mais da nga fi indi nit ñi sax lu ñëw mais bu ñu tudd sax dafa mel ne dañuy fàtte tur Ndokk man parfois damay déglu fi mu toll ci image damay dégg ñu naan bassin ba toj na dem na Daar Rahman loolu tadu laal Daar Rahman loolu lu gën a métti la kon nag bëgg na état mu ñëw dimbali nu ci lii parce que lii tamit métti na lool bu ñu sañoon daal état moom dana nu si jàppale daal waaw. waaw daana recensé sax bu ñu ñëwee daanañ bind laaj information yëpp ñu wax leen ñu dem waaye nag yooyu mën na ne liñ fi jot daal comme ni ko chef de village waxee engrais daal mas nañ ko fi indi leneen it xañ na bu fi ñëwee man yëguma ko waaye lii daal wax dëgg am doy na waar ndax ku ñu xam daal ndax nit koo xam ne liggéey lay def rek war nga ko mën a dimbale te it wax dëgg am dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne liggéey rek lañ xam kon état war nañu mën a dimbale ci lii nu def tey ndox mi ni mu demee nii man jàpp naa ne lii du solution bàyyi fi ndox mi noor ak nawet rek mu nekk fii loolu du solution waroon nañoo def benn solution boo xam ne bu nooree ndox mi dañ fexe mu ñëw sax ci dëkk bi ñu am foo xam ne mën nañ ko faa teg nit ñi di ci liggéey xam nga mais nag bàyyi ndox mi mu nekk benn côté rek noor ak nawet mu nekk fa loolu ndox moomu il faut kon bu nawetee il faut mu déborder kon nag war nañu am benn solution boo xam ne war nañu xalaat pour ndox mi nan lañ ci utiliser pour liggéey ci parce que comme ñun dëkk boo xam ne bassin bi noor ak nawet day ndox ma nga fa noor ak nawet ndox ma nag bassin boo xam ne day fees bay tuuru ci suuf kooku c'est trop tard kon ñaari bassin ñoo fi ne Pof di ak Daar Rahman ban moo leen ci gën a impacté li nga xam ne bi nekk fii Daar Rahman boobu moo leen di gën a sonal waaw boobu moom moo ñu gën a sonal ñaar yëpp mooy yàq mais bii nekk Daar Rahman moom wax dëgg yàlla moo ñu gën a sonal daal waaw li daal doy na waar daal waaw kon jërëjëf maa ngi leen di sant bu baax 7TV Info TV vraiment li ngeen def rafet na lool sant leen baax parce que bu ñu leen ko waxee rek da ngeen di bàyyi seen yitte yëpp ñëw wax nañ ko ay yeneen autorités yoo xam ne dégg nañ ko tey egseegun yéen nag bi ñu leen ko waxee ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw kon dañ leen di sant di leen gërëm yéen fi jiitu daal kon ñu ngi leen sant di leen jërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw Fallou Kontey di responsable Pastef dëkk fii si Ndokk di wax nag waaw démb ci guddi de du ko ndax man tey soo fii xëy naa fi dem Touba fii laa jaar fii ñu taxaw ne yoon wi te boobu mooy jaar fii amul ndox 11h bi may départ laa fekk ndox mi kon yaakaar naa bu dee am na tey ci suba la gis nga li mu jël nii tey ci suba la
li mu yóbbu nag maanaam dafa yàq liggéey yu bare li ñu njëkk wax mooy du question ndox mi yow tey boo fi jëlee woon ndox mi dinañ toog 1 mois pour nit mën fee liggéey waaw te ndox mi moom lii moom jàpp ma ne dana fi mën a génnee nii tey ndax suuf si màndi na bassin yi ne ci yëpp teen yi ñëw lépp ay telloon gis nga du nañ ndox première li may njëkk a wax mooy tout le temps man dafa am loo xam dama ko jagle gouvernement bi affaire yi di xew man képp ku ma xam ku ne ci département Mbacké bi muy autorité woo naa la ci ñi ma mën a jot ba ki représenté Cheikh Tidiane Dièye sax fii woo naa ko wax ba tey jii nii laa ko mujjee amaat vidéo bi affaire yi amee mu ne ñoom ñi jëm ci bassin yi mais ñoom seeni problème mooy buñ ñëwee ci bassin bi au lieu que ñu calculer population bi dëkk ci côté bassin bi mais ñoom dañuy dem xool bassin bi duñ ñëw fii même Cheikh Tidiane Dièye ci biir nawet bi mu tàmbali ñëw na ba ci bassin bi mu ñëwee ci bassin bi xoolut bassin bi bu ndax bu tojee yan impact la war a indi fii bi mu ñëwee laa waaj ne ko Cheikh Tidiane Dièye bi mu ñëwee waroon naa wàcc ba ci bassin bu wàccee ci tool yi mu yàq nan la ñuy def mu ne ma non ren nag dañu am li ñu gëm loon ren moom bassin bi du defee noonu ren mën naa am du defee noonu ma ne leen li ngeen wax nii di wax ndox fii Touba ngi am ndox suñ ko pompé bassin bi dana fees bassin dana ñëw wax naa ko même député Ahmed Lo woo naa ko envoyé ko vidéo yi daawee ne ko wax leen ci mbirum bassin bi Darou Rahmane bi ngeen defar ko bu normal bassin yi ngeen defar di ko yokku yëpp baax na waaye bassin bi Darou Rahmane bi nga xam ne saa bu feesee yàq ay tool fexe leen ngeen defar ko même tey bi mu xewaatee woo naa ko téléphone wax ko envoyé naa ko vidéo ñu ngi leen fi xaar nag gisaguñ leen waaye ñoom li ñuy wax ñoom en tant que responsable yi nga xam ne ay Pastef lañ bokk te teewal fi état bi ñoom bu kilifa yi ñëwee ci dëkk bi li ñu war a njëkk a def xool dëkk yi nga xam dañu am ay jafe-jafe ñu wax ko état bi dëkk bi état yëpp fi am muy état bii fi nekk ak BFR yu ci bari bu li amee am na ci ñaari état yëpp nii lay demee buñ ñëwee dinañ wax coow après dem te loolu mbir mi du mbirum dañuy ñëw coow dem fii ay actions yu concret lañ soxla ñaar moo mënoon am ñu defar bassin yi normal infiltrer ko jox ko tool yi ñu di ko liggéey muy seen njariñ mënuñ koo def ñu jéem a fexe nu ñu téye ndox mi moom ba ndox mi ñu mucc ci waaye saa bu ndox mi ñëwee fii ñu am ay jafe-jafe yàq liggéey jàmbur da lay wóor ne tool yi nit dina toog 1 mois 2 mois dootul liggéey lan la ñuy dundee lan la ñuy ne ci tool yi lan lañ fas yéene liggéey te ci lañ yor seen kër première li ñuy wax mooy ñoom bu ñu ñëw say boo lu ñu mën a def ci indaale ko ci ay ndimbal ñu def ko indi ko dimbale ñu fi dëkk ay waxe képp moom daanaka bu dee loolu dong la wax dëgg yàlla jëruñu ñëw li may wax dafay leer bu fekkee bu ñu ñëwee ay déclaration képp moo leen fi indi pour ñu def ko mën nañoo toog ndax soxla wuñ loolu fii ku fi ñëw mën ngaa bañ a wax sax defal ay effort ñoo xam ne def nga effort nga dem sa yoon ndax nit mënuñu dëkk ci ay jafe-jafe tout le temps ndax fi ne nit ñi seen xol yi metti na ndax nit chaque jour nit day dund xëy ne bassin bi day chaque jour kenn ku nekk naan bettuma woon xam na ne dagg ndax nit ñi lijjanti nañu lijjanti nit ñi de ñi jàpp ne ci kaw gi lañ dëkk ñu fay ñëw bu élection jotee ñëpp ay riir ñëw fii mais bu élection pare waxuma la ñëw fi waaye téléphone sax da nga koy woo nit di am problème jot ko boo gisee jafe-jafe yi doon am nga li leen ko wax ñu di xaw a tendefal li ma bëgg daal man sama problème li ma njëkk wax nañ ñëw dimbali nit ñi ci moyen nag ci ak dund ak luñ teg seeni loxo lu ñu yoree seeni njaboot nañ ñëw dimbali nit ñi fii état bi tamit lañ ci woo carrément di tàmbale ko ci ministre Cheikh Tidiane Dièye tamit benn dañuy ñëw Touba mboolem lu ñu mën ñu ngi koy def Touba mais dëkk yi war Touba nga xam ne ñoom dégâts collatéraux yi ci ñoom lay jëm si lu tax ñoom mënuñ leen a dimbale mënuñ leen a jàppale ñu génn ci jafe-jafe yi loolu daal man mooy li ma gën a doon wax. tey jii li fi yàqu en tant que seen nga xam ne jot nga visité yenn bërëb yi lan lañ fi doon liggéey ak li fi yàqu tey boo ko doon xayma nan la war a toll ci ay tool ak borom tool yi nga xam ne seen i ndaw fi lañ doon xayma. première tool bi ma lay wax mi ngi nii tool bu mag la nga nii tool sëñ Cheikh bii lu mu néew ne moom 200 personnes la fi liggéey bokku la nag jigéen ñi fi ñëw di jël salade di yóbbu Touba bu ñu demee ñañ koy jaat fii maam mën nga ne mën ngaa wax ne 400 personnes mën nañ seen dépasse ci fii la wekkoon ci benn tool bi miir bi ab tool la woon gis nga ko miir bi ndox mee ko daane lii tool la woon boo rombee beneen tool ba ñu romb ñeent mi ngi jàll ndox mi arrêté wul yaa ngi gis ndox mi ni muy dawee nii mi ngi arrêté wul te tool bu ne lum néew fii boo doon xayma lum néew da nga naan dëkk bi li newoon ci tool yi di fi liggéey ak li nga xamante ni ñoom dañ ciy amaat boo ko doon calculer mën nga ko yóbbu ci 600 personnes ci gàttal rek mën nga ko fa yóbbu. gis nañ événement daanaka li ci mel ni salaat ak yi ci aju lépp fii la ko gars yi di kii kon Touba lépp lu ko daan dundal fii la daan jógee ci tool xam nga ay salaat ak kaane yi ci aju fii bu guddi ci timis jotoon bu la fi oto yi rombee da nga naan lii fan la jëm Touba salaat naana yu jëm ci yooyu yëpp fii lañ koy jëlee lu jëm ci yooyu yëpp fii lañ ko jël te li ma ci gën a métti nag ndox moom période bi mu ñëwee toujours bu néewut avant màggal nekk après màggal même ci diggante boobu la nekk léeg-léeg nit ñi dañuy bay daaw bi mu ñëw dañoo dem bay waajal jaay
ndox mi ñëw yàqu am na ñoo xam ne ren dañoo pare woon pour après magal ni ñuy jaay ndox mi ñëw na yóbbu kon te fii nii mën naa ne dëkk bi li fi nekk man bokk région Diourbel li ma ci xam ñi fiy liggéey ci tool yi mel nii ndox gisuma lu ko fi ëpp luy def maraîchage amu fi te amuñ nag benn jàppale xam nga sax bu doon li nga fi amoon état dafa ñëwoon dafa la forage dafa la yeneen nga di ko jariñoo mais fii ñi fi nekk lépp lu ñu def ñoo ko développé seen moyen bopp petit forage fi am yëpp ku ne yaa ko gasal sa bopp ay millions lay forage lañ koy defaree tey fi nii forage yooyu yëpp ndox mi yàqal yóbbuwaale na ko yëpp la yóbbaale yëpp te loolu lépp nit ñi dañ koy defaraat muy ci seen xaas lay génn moo tax ñuy ñaan état bi ñeenti at nga yàqal nit ba léegi ni fukki dërëm mësoo ko jox nit fukki dërëm mësuñ ko jox nit ñi kon nag nañ ñëw dimbali nit ñi seetaan gi nag dafa ëpp dëgg yàlla seetaan gi dafa ëpp bu élection doon jub si moom chaque jour fii la ñuy ñëw waaye bu élection passé dañuy am jafe-jafe pour nit ñëw dugg fi xam ne ci suba ba léegi ñu woo la ne la ay nit a ngi dund jafe-jafe gisuñu leen li ma bëggoon a daaneel mooy ñoom tamit autorité bu ñu dee ñëw au lieu que ñu ñëw ndok ñoom ca bassin ba la ñuy def fa bassin ba tojee la ñuy dem bàyyi fii léeg-léeg nit day ñëw nga ne wax ne ñu la dem nañ ca bassin ba bassin bi amul problème amul defut benn dégât toj na dem na mais fii la ñëw yàqal leen na ñëw ci fi mu yàq ñi yàqal ñu xool leen yenn situation yi dund te am na borom ko yoo xam ñu nga tëdd fee bu ñu xëyee léegi ñu ngi xalaat fu ñu wutee dépasse suba la ñuy xalaat léegi nag teg ci beneen ñun yoon yi ñu waroon a jaar yoon principal baa ngi nii kenn mëntu fee jaar beneen yoon bi gis nga sa moto bu nga ñëwee ndax dugg nga jëlee bi ci bit lañ la gaaraloon ne la xaaral ci tuuti bu ndox mi continuer ñun mën nañoo tëj dutuñ dem tuutuñ dikk nag boobaa mu gën a nekkat catastrophe ci ñun daal ñu ngi dund ay métti di sàkku nag état bi ñu di leen woo rawatina responsable yi nga xam ne ñoo tawal état bi fii ñu ñëw dimbali nit ñi di ko njëkk ci Cheikh Thioro Ahmed Lo ak mboolem député yi ànd ak ñoom ak mboolem directeur généraux yi nekk ci biir département Mbacké bi ñëpp ñu ngi leen ci woo ñu ñëw jàppale ñu ndax metti na trop ay nit mënuñ di dund ba noppi li ñuy dundal chaque année mu yàqu waaw ñu ngi leen di sant nag yéen 7info yi nga xam ne tamit wax dëgg yàlla tey yéen fi jiitu def ngeen moyen le tout lu ne def ngeen ko pour ñëw fi ak fii ni mu naqaree ñëw kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi ngeen am ci mbir mi ndax gis nañ leen ni suñu leen ko waxee ba léegi def ngeen ko seen yitte ñoo ngi leen di sant bu baax a baax